bëri pexeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge xam-xam bu rëy ci yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki réew mi mbokki àddina bi mbokki seetaan axiru zaman dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci axiru zaman di sant mbokki seetaan yëpp di leen gërëm di ñaan yàlla mu defal leen tawfiq ak taysiir at mu bees mi nga xam ne moom la ñu dugg nga xam ni mooy sunu at mu bees ñu bari 31 décembre la ñu xam waaye ñu ngi dugg si ci sunu at mu bees ñu ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala yàlla na nekk ngën ji at mi nu jeexal at mu tiis la ba léegi sax génnuñ ci tiis yooyu ci mbas mi nga xam ne moo alawti ko àdduna bi yépp ñu profitoo ci at mu bees mi ñu dugg ñaan yàlla mi nga xam ne moo indi at mi jeex tamit moom moo ko jeexal ni mu jeexalee at mi yàlla na jeexalee noonu jafe-jafe yi at mi àndaloon ñu profitoo ñaan yàlla at mu bees mi ni mu beesale noonu sunu wér-gi-yaram ndax jamono yi li gën a jaaxal ñëpp wér-gi-yaram la beesalee noonu sunu imaan sunu ngëm yàlla beesalee noonu le sunu ragal yàlla beesalee noonu sunu digganteeg sunu borom lépp loo xam ne ni luy jëriñ jullit la ci diineem ak àddunaam yal na yàlla yombalal na ko lépp luy dox diggante jaam bi ak boromam ci jege ko ak réere ko yal na yàlla sori leen loolu dafay ñu profitoo ñaan ci at mu bees mi ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala xay wi nga xam ne nii moo nekk ci àdduna bi yépp ci ay xeexoo ki fitna xay woowu yal na yàlla wis ci ndox mu sedd ndokkeel yooyu gannaaw bu ñu ko defee ba noppi ñu jaajëfal ñu nu dalaloon ci aaxiru zaman bi weesu muy sëriñ Adama Mbuub ak soxna Ndey Jóob ñu def émission bu am solo mbokk yi bari di ko rafetlu tabarakallahu émission bi fa lilahi alhamdu wa sukuru barkeel na ba ay kilifa yu kawe seetaan nañ ko jot nañ ci ñi ngi xaar nag am na kilifa yu jokkoo ak nun wax ak nun nekkagul jamonoy wax la waaye daal ñi ngi xaar li ñu mën a waxagum rek mooy série bu bon bii ak série yu bon yi ko jiitu woon jot na sëkk pour ñu jël ci ay matuwaay mu dakk infidèle série bonatati boobu noonu le ak yu mel ne moom ci série bonatati yi nga xam ne nii li ci nekk dara jàngalewu ci kuy nelaw ak ku ñu gëlëmal mooy toog naan waaw série bi dafay jàngale ak série bi day wane li nga xam ne moom la sénégalais yi di dund wane lu bon te amoo ci saafara bañ koo wane moo ko gën lu bon da nga koy wane ne mi ngi nii ne saafara saa ngi nii waaye siiwal lu bon day gën a tasaare mbon dag naan kay lii lu bon la waaye nag lii lañ war a def ngir moytandiku lu bon lii wala nga indi ko ngir dénoncer ko ba tax na kon ñu ngi sàkku ci kilifa yi dalee ko ci waa Sénégal ba ci président de la république na dimbalee waajur yi comme ni ko soxna Ndey Jóob waxee woon keroog ci yar seeni njaboot ñoom ñi ngi ci ñoom soxna Ndey Jóob ñi ngi ci wax dëgg fa yàlla fan yii ñi ngi def tournée yu am solo di dem ci këru diine yi di dem ci association islamique yi ngir waxtaan ak ñoom ci yi nga xam ne bëgg nañ koo amal dalee ko ci série beeg genre ak yeneen yu ni mel di ñaan yàlla mu jàppale leen ci seen jéego yooyu noonu le ndax tabarakallahu lu dal xel la mooy bu njëkk dañ daan gis rek benn Babacar Mbuub Adama Mbuub Makhtar Sarr professeur Cheikh Omar Diagne ñooñu la ñuy gis ñaareel ñu nekkoon ci terrain bi di ay góor ma Makhtar Gueye Jamra et cetera waaye bu demee ba tey ñu gis ay jigéen yu volonté wu taxaw di dem ci bërëb yi ñu war a dem sensibiliser kilifa yi nga xam ne ñoo fa nekk loolu lu dal xel la ñu encouragé leen ci ñaan yàlla mu dëgëral leen tabarakallahu ci loolu noonu le ci seen jéego yooyu ñuy dox te bàyyiwuñu fenn di dem fépp moo may dugal ci sama ñamale gi incha allah gannaaw ma leen présenté li nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee muy sunu temu tey mbokk yi sunu temu tey dañu bëgg a waxtaanee jom ak ñàkk jom ñu tënk ko rek ci am jom mu yóbbaale ñàkk jom ak ñàkk kersa
ndax gis nañ ne yu bari yuy xew li ko indi du dara lu dul ñàkk jom, ndax ku ñàkk jom du am lu muy jomb. ni dafa war a am bañum rus ne lii kat jomb naa koo def ngir sama diine, lii kat jomb naa ko def ngir fi ma bokk. moo tax xadis bi ñuy ubbee bu ñu duggee ci thème bi day wane ne ñi nekkoon ñu baax ña ca ceddo ga sax bu ñu duggee ci lislaam bu ñu jàngee diine ñooy doon ñu baax ñi, pour wane ne am na valeur yoo xam ne ba lislaam ñëwagul suñuy maam dañ ko amoon. kersa ci la bokkoon, jom ji nuy waxtaanee nii mu làmboo kersa ci la bokkoon, jomb ci la bokkoon. am na loo xam ne nii ci mpénc da nga daan ragal def ko ngir boo ko defee ñu mbambu la, waaye léegi nag ñenn ñi mbambu ñu mel ne genre Ibou Guèye consort gi mu boole ci série bu bon bi dañu jàpp ne mbambu yi da leen di jural buzz, fekk bëri na buzz yoo xam ne daf lay bës nga daanu ci suuf. bëri na buzz yoo xam ne daf lay bës nga daanu ci suuf. ba ngeen yaakaar ne seen tur yi ñuy prononcé di tudd seen série yi daf koy yëkkati, wallahi nax ngeen seen bopp. gis nga coow lii ñu leen di coow du leen jural siiw, sew la leen di jural. yow ba ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. ñu ci baree bari mbir day xew ñu leen di tudd ñu naan waaw ñu ngi leen di may buzz, lañ bëggoon am nañ ko ndax ñëpp a ngi leen di tudd. fekk tudd yi ñu leen di tudd du seen yokkute de, seen yàqute la. du seen yokkute mais seen yàqute la. ba tax na loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. loolu la ñuy waxtaanee mooy doon sunu thème. mais sunu ñamali dafay dellu siwaat ci ni ñu encouragé woon jigéenu ànd sàmm jikko yi ci tournée bi ñuy def. xam nga fa ni ñu ngi def tournée di dem fépp, ñu ngi dem ci association islamique yi, ñu ngi dem ci këru tarixa yi, fu ne ñu ngi fay def. dama waxoon ci jamono soxna Absa Fall bu Sen TV moo ma dalaloon. xel moomu wala kàddu yooyu keroog la njëkk a rot sama xel, falaa ko njëkk a waxee, moo tax fu ma koy waxee ñaareel danaa ko fàttali. waxaat naa ko ca journée xeex mbon nga ma ne fi mu toll nii ak yi ñuy dund tentation yu bari yi, lobby yi jóg taxaw ngir bëgg a màbbu lislaam, bëgg a màbbu lépp luy mbaax, dafa jot sëkk ñun ñi nga xam ne ñooy woote woone ay jullit lañu ñu nekk benn bolok. ma ne yi nga xam ne dañ cee wuute ñu waxtaan ci, yi nu dëppoo ñu ànd ci, yi nu mënta déggoo ñu bàyyi ba ëllëg yomal xiyaam yàlla àtte ñu ci. waaye ñu xam farata yi ak l'essentiel yi, te dafa bokk ci farata yi ak l'essentiel yi fii jamono toll ci yàquteeg jikko yi. man tariqa bii laa bokk, organisme bii laa bokk, loolu waruñoo baare ba ñu jëmmarloo ak mbon gi. ku ne bokkal fa nga bokk, waaye bu jotee ñu war a jëmmarloo ak franc-maçon yi, ngóor jigéen gi, ñii bëgg a yàq société bi, ku ne bàyyil fa nga bokkoon, ñu ñëw bokk benn combat bu noble. bu ñu ca noppee kenn ku nekk delluwaat ca la nga gëm. loolu laa waxoon, ma fàttaliwaat ko tey laataa may wax ci li may bëgg a wax. li may bëgg a wax mënaguma cee wax lu dul tegal naa leen vidéo bi ba ngeen déglu ko ba noppi ma dellu si incha allahu taala. Omar wan ñu vidéo bi. sunna bi leen dikkal dañu koo bañ, moo tax bépp ahlu bidaa nga nekk ahlu sunna ne da nga leen bëgg, da ngay nax sa bopp. xanaa bëgg bu yem, waaye ahlu bidaa mënul bëgg ahlu sunna. kon ku nekk ahlu sunna dëgg mënta bëgg ahlu bidaa. kon dafa am loo xamante ne jaru ko. borom bi ne na tulquuna ilayhim bil mawadda, ngeen di leen di wan ak cofeel. léeg-léeg nga gis ahlu sunna yi ñoo xam ni jotaay ahlu bidaa yi dañ cay toog sëgg ci sëñ bi nangam fekk moom mi toog di wax xam na ni naafeq la, gëmut li muy wax. ndax doo làqu fa ne ahlu bidaa la ba pare ñëw ci seeni xew-xew toog fa ni sugg nag wanewu. gis nga jullit day dëggu ci li mu nekk. yow xam nga ni lii bidaa la ba nga génn ci, xam nga ni bidaa la ba nga bàyyi ko, xam nga ni bidaa la ba mu nekk caaxaan nga dund sunna. kon boo ñëwee ci wetam di ko raay di siiñ ak di jaay yu amul, da ngay naxe. waaye li ngay def dëgguwut. yàlla dafa bëgg ku dëggu. waxuñ la nga bañ leen, waaye nag seeni jotaay waroo caa toog ndax bokk ak ñoom ngëm-ngëm. bi nga gëmee ni kii ahlu bidaa la rek nga war a gëm ni jëfam lu ci bëri lay yàqu, ndax kullu bidaatin dalaala wa in raaha annaasu xasana. Ibnu Mas'ud nee na bidaa yëpp réer la, donte nit ñi dañ ko jàppee lu rafet. tey nag ñu bëri ci ahlu sunna yi dañuy jàpp ne dañoo baax, dañuy mudaahana, dañuy mudaaranteeg ahlu bidaa. non dara nekku ci, suñuy mbokk lañ, suñuy frère lañ, suñuy nàngam lañ. jël yéefar yi suñuy mbokk lañ, suñuy frère lañ, suñuy nàngam lañ. jël chrétien yeeg juif yeeg noonu ba ñu gënal la ay jullit, loolu jullit bu ragal yàlla du ko def. moo tax borom bi ne tulquuna ilayhim bil mawadda. saa bu seen caaxaani jotee nga fekki leen ci nag. boo dee borom xam-xam di siiwal seeni yëf, di wax jaar-jaaru seeni nit ñu baax,
di wax fii la jaar fee la jaar lii la def laa def te xam nga lay wan ni nit ki dëgguwul fii koo fi waxal ci gaañi lu baax am na leneen loo xamante ni sunna da koo bañ nga ne ca cell noppi. mi ngi noonu ngóor si nekk ci vidéo bi xëy na dana bees ci ñenn ñi ndax mosuñoo gis ma indi ko fii ci aaxiru zaman mais beesul ci ñenn ñi nga xam ne moom xam nañ ne am na 9 aaxiru zamanu boppam moom ngóor si di Omar Sall. dinaay wax ne am na ñenn ñoo xam ne ci seen njuumte dañuy yeewoo nga jox leen bépp worma ak respect même bu fekkee dëppoowoo ak ñoom mais kii yeyoowul worma yeyoowul respect te dara indiwu ko lu dul daf noo joxul benn worma joxunu benn respect nit li ngay bëgg pour ñu jox la ko dafay fekk yow nga joxaate ko nit mën nga juyóorloog moom bokk leen lu ngeen gëm bokk leen xalaat mais sax bu nga booy wane ne bokkuñu lu nu gëm bokkuñu xalaat nga am benn cër boo ko jox ndax lan yëg nga ne moom kat li ngeen di wuute xalaat am na cër bu mu la jox waaye Omar Sall mii ku ko dégg muy wax te yàgg naa wax lu mel nii ci poson yi nekk ci biir diina ji la bokk yow nag ñi nga xam ne ni ñooy fan sami nañ ma déglu bu baax a baax lu dul saaga su ma paree ci li may wax ci moom munu leen ko ci man ndax du tey laa njëkk a wax ci moom def naa ci moom 9 aaxiru zaman dugg leen ci YouTube bi ngeen tàppe aaxiru zaman Omar Sall moom moo fi waxoon ne Cheikh Ahmad Tidiane chrétien la woon moom moo ko waxoon Cheikh Ahmad Tidiane Chérif al Fatimi sëtu yenent boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ay millions yi taalibe la am ci àdduna bi ngóor sii moo amoon fit wu toll ne chrétien la woon misel la tuddoon te ba fii mu toll nii tuubu ko ba fii mu toll nii tuubu ko ma tamay leen loolu ma waxoon ci moom wax naa ko ci moom 9 émissions aaxiru zaman ma def ko ci moom ngir waxu naxa sa xandangam yooyu ma jël ko sànni ko ci àll ba mais jamono yi nga xam ne soxla nañu jullit ñi ñu fédéré leen ñu nekk benn ñu muñalante am tolérance kenn ku nekk la nga gëm ko bàyyi ba dem ca ña nga ko bokkal nga dund ko mais bu benn cause jotee ñu war a dajaloo pour xeex ko Omar Sall moo taxaw Sénégal ne loolu noonu le waru la am nee na ahlu sunna yeeg ahlu bidaa yi waru ñoo jaxasoo yow mënoo nekk ahlu sunna dem ne yaa ngi fekk ahlu bidaa yi ci seen xew ya naan sëñ bi lii nangam mu tuddee leen sax far naafeq salon Omar Sall nee na ñoom ñi ñu tuddee moom ahlu sunna moom ak ñi mu bokkal nee na moo leen wooyee sax far naafeq loolu nag nga lijjanti koog sa sëriñ bi ak ñi nga bokkal sa pas-pas boobu noonu li ndax moom ki mu wax ne mooy sëriñam bu fekkee ne dem ci nitu ñii mu tuddee bidaa mooy tax a doon naafeq kon première naafeq bi moom mooy kii muy woote wone moom mooy sëriñam ndax sëriñam bi boo jëlee ay xaritam buñ dee ñett benn ba moom mi ngi bokk ci waa tarixa yi xam naa ci ñu dul jeex ci suñu sant kilifa yu tedd yi ñu ndamoo ci Sénégal moom ki mu wax ne mooy sëriñam ñëpp dégg ko nga xam ne nee na kooku moom mooy sëriñam kooku noonu moom ñii muy tuddee ahlu bidaa kooku la sëriñam bi moom ñooñu la am ci ay wëllëree ki xarit ba nu jeex kon moom naa fekk goog noonu inqalaba sihru ala saaxir moom liggéey bi këppwaat na ci kaw ki doon liggéey bi mais li doy waar ci wax ji du li may wax nii yëpp mooy dafa def lu grave dafa toog ci néegu yàlla tiim téere yàlla ne day firi téere yàlla bi waaye bu fekkoon day firi téere yàlla bi la yàlla wax mu wax ko na mu ko waxee même bu ciy def ay taaliqaatam ay commentaire am mu def ko ci amul problème ku mu neex ak ku mu neexul su boobaa wax na li yàlla wax aaya bi la ko tax a jóg la wax def na ci ay taaliqaatam mais dafa falsifié aaya bi nga xam ne mi ngi suuratul mumtaxana première aaya bi dem leen suuratul mumtaxana yéen ñi nga xam ne sax da ngeen a jàng tubaab dem leen ngeen ubbi suuratu al mumtaxana première aaya bi ngeen déglu ko wala ngeen liir ko nañu ko traduire ca français waxuma sax ñi jàng arab ba xam ndax mooy lii Omar Sall di wax nii Omar Sall moom li mu wax ci aaya bi dane ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna ndeysaan waruñoo jàppee ahlu bidaa mooy ñan mooy ñu mel ne Makhtar Sarr pour moom Omar Sall man ëllëg bu ma dee safara laa jëm salon moom pas-pasam bii muy jàngale pour wax leen gravité li mu wax jëlale naa suñu kilifa yu baax yi jiitu woon nga xam ne tey bu baayam doonee jullit moom ak imaamam ñoo tax ñu doon jullit te ahlu bidaa yi li garaaw mooy ni ma accusé ne man ci ahlu bidaa yi laa bokk moom baayam ak yaayam ak famem yépp ci ahlu bidaa yooyu lañ bokk baayam moom yàlla na ko yàlla yërëm ñun dañ ko koy ñaanal waaye salon Omar Sall moom baayam moom maara day taali ndax ci ahlu bidaa yi la bokk salon moom daal pas-pasam moom bi mu am mooy moom ay waajuram wala iyaadu billah bu leen yàlla toppee ëllëg safara lañ jëm déet moo ko wax de ndax ahlu bidaa li yenent bi wax ñu jàng ko ci téere yi mu leer mooy ñi nga xam ne ñoo faatu ci loolu moom safara lañ jëm
waa kay léegi aaya bi nga xam ne mi ngi wàccoon ci yéefar yi li tax aaya bi wàcc buñ ko toppee dana jeexal axiru zaman bi Haatib ibnu Bal'ata dama leen ngeen topp mufassiruna yi ngeen xool lan moo indi woon yàlla wàcce aaya bii ni nga xam ne ni moo nekk ci suratul Mumtahan sunu borom li mu wax yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima jaakum min alxaq yuxrijuuna rasula wa iyaakum ñu yem foofu noonu le boo dégloo ni mu ko firee da ngay rus ndax nee na ahlu sunna mooy moom c'est-à-dire ahlu sunna ci Omar Sall mooy boo demee ba sa gudd sikkim nga tàmbali di ko guddal sa tubay nga tàmbali di ko cëkkal léegi yow yaay jullit bu sell bi yow yaay jullit bu sell bi nga xam ne yaay ahlu sunna waaye ki nga xam ne moom guddalul sikkimam moom gàttalul tubayam kooku ahlu bidaa la mooy ñun ñi nga xam ne nii Sénégal diine ji fi dugg diine tasawuf la tasawuf sufiyanke yi ñoo fi dugal diine pour muy leer muraabituun yi fi dugal diine ay sufiyanke lañ maanaam ñun diine tasawuf moo dugg Sénégal mag ñu baax ñi ñu fi doon tudd ñëpp ñu nekkoon fi ci diine tasawuf jooju la ñu tënku mooy dañuy am kilifa comme ñoom ni ñu koy amee moom mi nga xam ne reconnaître na ne am na sëriñ ñun jullitu Sénégal yi noonu la ñu amee sëriñ amee ko ay kilifa léegi nag ñun ñooñu nga xam ne ñun ñoo am kilifa yooyu noonu le bokk ci waa tasawuf mu ne ñooñu ñooy waa bidaa yi léegi waa bidaa yi salon moom aaya bi ñooñu mooy yéefar yi ñan ñooy jullit ñi mooy ñoom ñi nga xam ne nee na ñooy ahlu sunna yi mooy ñi nga xam ne ñëw nañu ne gëmuñu mag ñooñu noonu le gëmuñu tarixa yi salon moom ñooñu mooy ahlu sunna yi nga xam ne ñoom ñoo war a dem aljana mu ne nag léegi ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna waru ñoo xaritoog ahlu bidaa yi mooy waa tasawuf yi maanaam képp koo xam ne daal yow nee nga man kat gëwma tasawuf léegi yow yaay ahlu sunna ku gëm tasawuf yaay ahlu bidaa léegi nag kii dem ci ñoom di jaxasoog ñoom kooku naafeq la wala iyaadu billah ay waay xoolal ñeme yàlla gi ak falsification bii mu def ci aaya sunu borom yi ba ci ñi koy défendre dem leen ngeen liiraat aaya bi ngeen xool sunu borom subhanahu wa taala ñan la doon waxal ndax ay jullit yu bëggoon seeni mbokki jullit la doon waxal wala jullit yoo xam ne nii dañu dem doon bëgg a xaritoog ay yéefar la aaya bi doon waxal ñun de li nu jàng te xam ko mooy aaya bi jullit yuy dem di xaritoog ay yéefar la doon waxal gravité wax ji nag pour tënk dama koy indil lu mat ñaari wax benn bi Abdullah ibn Abbas moo ko wax dafa wax ni man qaala fi lqur'ani bi gayri ilmin falyatabawa maq'adahu min annaar képp ku toog di wax ci alquran te amoo ci xam waajalal sa sées ca safara te moom bu fekkee ne mi ngi wax ci alquran di jël aaya bi di ko taawil di ko yóbbu ci ay jullit yuy jëflanteeg seen i mbokk jullit kon moom mi ngi wax ci alquran te xamu ci dara kooku kon Abdullah ibn Abbas nee na Omar Sall waajalal sa jékkiwaay ca safara ndax wax na ci alquran ci lu dul xam li moom amul kenn ku jàng même ñi nga xam ne sax moom am nañ pas-pas bi mu am amul ko dëggal fit gu toll ni jël aaya bi di ko moomale ay jullit yu dem di seeti seen i mbokki jullit muy benn aaya boobu doy na ci moom sëkk wala wax jooju doy na ci moom sëkk tontu muy asaru Abdullah ibn Abbas boobu nga xam ne boo demee ci sarxu sunna imaamu Baghawi ne na xadis bu rafet wéeruwaay la wala asar bu rafet wéeruwaay la beneen bi mooy Abdullahi ibnu Umar Abdullahi ibnu Umar dafa am ñuñ ko wax tuddal ko aw nit muy xawaari ji Abdullahi ibnu Umar moom boo nekkee di ko topp sax di tontu ay waxam da ngay mujj tardé ndax nee na sax Abdullahi ibnu Umar nee na kullu bidaatin dalaala wa in raa naasu xasana Abdullahi ibnu Mas'ud la wax taw Abdullahi ibnu Mas'ud waxu ko Abdullahi ibnu Umar moom moo ko wax ñëpp dégg nañ ko ci vidéo bi ma teg lim wax ne saxaaba bi ko wax saxaaba bi waxu ko te loolu moom ci ay waxam boo ko toppee dem ne na ngeen topp axiru zaman yi ma ko tontu woon waxoon naa leen ne ferul ijji te ñun xam nañ ne moom ferul ijji ñun ñoo ko bàyyi ci biir waaye nag boo demee nag bay sóoru say morom yi bàyyi say morom yi maam ah nañ la wan tamit ne feroo ijji vidéo bi yéen ñëpp a ko seetaan mu ne Abdullah ibnu Mas'ud moo daan wax ne te waxu ko Abdullahi ibnu Umar la dama tudd Abdullah ibnu Umar la sama xel dem ci wax jooju mu wax ci vidéo bi te amul dañ ko laaj xawaari ji noo leen di àttee mu ne ñooñu lu yàlla bind ñoo ci gën a yées ñu ne ko lu tax mu ne innahum muntalaqu ila ayatin nazalat
fil kuffaari fa jaaluha ala al muminin mu ne ñooñu lu yàlla bind ñoo ci gën a bon. ñu ne ko lu tax ñu gën a bon ci lu yàlla bind mu ne ndax ñoom xawaari ji dañoo jël aay yi yàlla wàcce woon ci yéefari ñu jël aay yooyu moomale ko jullit ñi. Abdullah ibn Omar moo ne xawaari ji dañoo jël aaya yi yàlla wàcce woon nga xam ne nii mi ngi ko wàccee ci yéefari ñu jël aaya yooyu ñoom moomale ko jullit ñi. kon Omar Sall ci cuuju xawaari yooyu la bokk ak ku am pas-pasam bi aay yoo xam ne yéefari la yàlla doon waxal yéen jullit ñi bu leen dem di xaritoog yéefari nga jël aay boobu noonu le moomale ko jullit bu dem di jaxasoog mbokki jullitam di leen seeti di maslaha ak ñoom nga tuddee leen ay naafeq waaw xawaare ji ñoo yoroon jikko jooju kon moom ci cuuju xawaare ji la bokk pour muy leer. beneen bi mooy aaya bi dafa am mbub mi pourtant ne mënoon na ko natt ba mu jot mu solal ko waa màkk gii nga xam ne tey ñoo yilif màkk mu jot leen sëkk ci laay jeexalee. ñan ñooy xarito ñan ñooy ay jullit yuy xaritoog yéefari tey sooy wax ñooñu noonu le génnee ci waa màkka Muhammad ibnu Salman ak baayam Salman keneen koo tudd da nga ko yeb te moom ak ku mel ne moom doo leen dégg mukk ñuy wax ba wax caay-caay gi nga xam ne moom la Muhammad ibnu Salman ak baayam nekkee màkk jamono yi caay-caay laa wax gi ñu nekkee màkk. maa ngi partagé vidéo am commentaire yu ma ko booleel sama page Facebook dem leen ngeen xool ko naa leen ci nettali leen rek ci commentaire bi ndax ñu bari duñ mën a dugg ci Facebook bi di xool dama fa bind wax ni aaya bii nga xam ne mi ngi ko jël moomale ko jullit ñi ñuy xaritoog seeni mbokki jullit di leen seeti pourtant de aaya bi ñi mu doon waxal mooy jullit ñuy xaritoog ki yéefar te Arabie Saoudite tey ñooy jullit ñi nga xam ne ñoo gàddu jaasi dem di xeex ak seeni mbokki jullit muy waa Yaman da nga xam ne ni ñoom lañ di xeexal tey ñooñu noonu le solal leen aaya beeg solal ko jullitu Sénégal yi ñan ñoo ci gën a yey muy benn. beneen bi Donald Trump bi mu faloo bees dane bëggatul gis jullit biir États-Unis Donald Trump premier voyage am mi ngi ko def Arabie Saoudite ñu dalal ko tatagal ko yëkkati ay millions dollars teg ko ci loxoom ñan ñooy xaritoog yéefar yi ndax jullitu Sénégal yi la wala ñi nekk Màkka tey la. beneen bi mooy am na benn tableau Omar da nga ñu ko wan tableau bi benn tableau chrétien la. tableau bi ki ci nekk du jullit benn photo rek de tableau buñ defar defe naa bu ma juumul Salvatore Mundi lañ koy wax xam nga ñaata $1,000,000 la Muhammad ibn Salman jëndee tableau yéefar boobu noonu li mi ngi ko jëndee $450 millions $450 millions la jëndee benn tableau yéefar Omar wan ñu tableau boobu nit ñëpp seetaan ko vidéo yaa ngi fi image yaa ngi fi tableau bii $450 millions la ko Muhammad ibn Salman jëndee moo toll ci euro 398 millions euro la ko jëndee moom Muhammad ibn Salman waaw ku dem di jënd ab tableau bi yéefar du tableau boo xam dañ ne saxaaba lañ ci def du tableau buñ ne taabiina lañ ci def du tableau buñ ne kaaba gi lañ ci def mais tableau boo xam ne ab yéefar a ci nekk ku dul jullit nga attan koo jëndee milliards yii ci CFA waaw ñi xaritoog jullit ñi aaya bi Muhammad ibn Salman moo ci gën a yey wala ñun ñoo ci gën a yey soo gisee may wax di tudd Muhammad ibn Salman damaa xam li tax ma koy tudd mooy moom ñemewul toog ak ñu mel ne moom ay sëriñam ñi mu wax ne ñooy sëriñam ñemewu ñoo toog di critiquer Muhammad ibn Salman pourquoi ñu yëpp sunu mag ñi nekkoon ci réew mi nga nekk ci réew moo xam ne fekk ñu gëm Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani Serigne Touba Mam Bu Kunta Mam Limaamu ku ne am kilifa googam nga ñëw ne ñooñu ñëpp ay nitu bidaa lañu kan mooy nitu sunna mooy yow mi nga xam ne weddi nga kilifa yooyu yaay nitu sunna léegi nga jël aay yàlla yi di ko falsifier di ko moomale ay jullit ñoo xam ne nii même bu ñu réeroo ñàkk a déggoo mais man jàppewuma ko moom mu nekk yéefar lu may ñàkk a déggoo ak moom dama jàpp ne jullit la réeroo naag moom ci xalaat mais jàppewuma ko mu nekk yéefar ñi may tuddee ahlu sunna mais ñaata xarit laa ci am ñoo xam ne sax dama leen a naw donte ñooñu ma ca naw bokk ñoom moom pas-pas zéro niroo na ñoom moom rek mu mel ne dañoo bokk moom mais zéro bokk ñoom pas-pas dinaa koy nettali foo xam ne nekk fa docteur Ablaye Lam mi jiite jamaatu Ibadu Rahman mais nit ku ma naw nit ku ma sopp yàlla xam na ko te wax naa ko mu dégg ko te kat li tax ma sopp ko dama dem toog ci conférence am dégg ko mu conférence moom jeex mu ne discours bii muy tenir la jullit ñi soxla tey mooy discours boo xam ne yaa ngi rassemblé di dajale jullit ñëpp waaye moom docteur Lam sax bàyyiwuñ ko ci ñu yaradiku ñi nga xam ne ñooy déglu ñu mel ne Omar Sall
wax na fi benn wax ba tudd tasawuf wane ne kan mi ngi génnee ci ihsaan ay vidéo ki audio yu dul jeex lañ def pour attaquer ko moom. mais ñun dañoo soxla pas-pas yu bon yi ngeen bëgg a installé ci bopp yenn xale yeeg yenn jigéen ñi ba tey bëri na ci ñoo xam ne nii am na ñoo xam ne duñu leen déglu duñu leen seetaan duñu leen xool buñu leen rombee duñu leen nuyu lan moo tax mooy am na ñu ñuy déglu bañ jëmloo leen ñooñ duñ ay jullit. soxna Zeyna Fall yàlla na ko yàlla yërëm dafa am jenn jigéen ju ko mos a wax jenn wax te jigéen jooju ñu mel ni Omar Sall ñoo def ci moom pas-pas bu bon ba mu jàpp ne ku yor kurus du jullit def ko gis ku xamoon Zeyna Fall xam ne fu mu julli waan tàkkusaan ba noppi mi ngi yor kurusam di def la muy def li may wax nii ñi ko xam mën nañ ko seede du ma ko waxal lu amul ndax bàyyeekoo na fi mais kooku gis ko mu yor kurusam jenn jigéen ci la ko waxee kàddu gu ko naqari donte nee na kàddu ga baal na ko waaye ba muy faatu kàddu googu daf koy nettali lan moo tax mooy buñ la gisee nga mel yenn melokaan yi wala nga yor lenn le booletuñ la ci julli ñi lu ne mën nañ la ko yekk mais loolu nag dañu bëgg dafa war a arrêté dafa war a dakk toog jël ahlu sunna ahlu bidaa mais arrête waay nga dimbale ñu ci sa discours yu xew yi nga xam ne nii nekk lu dul discours rambaaj ak jaxase julli ñi ndax rambaaj wees wul nga fekk ay julli ñoo xam ne ñu ngi jóg bëgg a fédéré wu bëgg a nekk benn donte wuute nañ ci ay pas-pas mais nañu dajaloo ku ne am tolérance ci sa morom ñu bokk yenn cause yi ñu défendre ko ci diina ji nga jóg ne waaw ñiy dem ci ñoonu naafeq lañ discours am bi bon yi la nekkoon di tenir ba ci jamono Rihanna bañ fi jugee ne ñu ngi combattre pour Rihanna bañ mu ñëw Sénégal bokk na ci ñi taxawoon di défendre naan Rihanna dafay war a ñëw te dara yóbbuwu ko lu dul rek gis na ay jullit ñu fédéré wu mu ne ñi ñuy tuddee ahlu sunna war a ñoo jaxasoog ahlu bidaa mbir mi nag ci kawam la këpp ndax Abdoulaye ibn Omar moo nu wax ñan ñooy nitu bidaa yi mooy ñi nga xam ne aay yi wàcc woon ci yéefar yi lañ jël di ko wàccee ci julli ñi su ko defee mbokk yi bu ñu toppee loolu dana yóbbu lu bari ci sunu temps mais mënuloon a ñàkk ñu indi ko leeral ko moom xam na nañu delluwaat ci axiru zaman yi nga xam ne defoon nañ ko ci moom mat na 9 yu ci bari ci ay waxu kasaw-kasawam ak wan leen ne ferul ijji leeral nañ ko foofu dana duñ ko bàyyi fekk bàyyiwul discours am yi heure boo demee ba yaakaar ne tane na rek ndekete dof moom rab ya du wér dafay jël congé te wax dëgg bu yemee ci njàngaleem yee nit ñi amuñ ak moom benn problème mën naa toog lu yàgg dama wax ci moom mën naa ne gannaaw ma defee ci moom axiru zaman boobu noonu li lijjanteetuma sax ay mbiram lijjanteetuma ko yàlla xam na ko ba ci jamonoy koor ga bi mu waxee ci woy juru yenent bi waxam ju ñàkk teggin googu noonu ne safara yàlla lakk safara la leen yóbbu lan moo ci yoonu kenn woy juru yenent yàlla Muhammad jël ay wax yoo xam ne dara la ci déggul ay hadis ne safara lañ jëm mooma la leen hadis yooyu noonu li ci lañ ko tontuwaatoon booba léegi amuñu soxla ci moom di wax ci moom ndax dañoo jàpp ne tout le temps rek mën na nekk kuy dëpp weesu ci ay discours am yi ñu jàmm ak moom ci benn côté mais yii fekk mi ngi koy tenir jàppee ma nekk ab yéefar wala ma nekk nitu bidaa mais boobaa problème dafay am bu fekkee ne gëm tarixa yi mooy nekk mooy tax nit ñi nekk nitu bidaa danañ ko doon ba dee munoo wax ba nit ñi duñu gëm Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yi munoo wax ba nit ñi duñu gëm Serigne Touba tous nga ci mënul yàgg say morom ñu la fi jiitu woon wax nañ ba dugg ci biir suuf ñu dugal leen ci tey la mbirum Serigne Touba ak mbirum Cheikh Al Hadji Malick ak mbirum yeneen kilifa yu ma tuddul gën a jëm kanam te day gën a jëm kanam incha allahu taala ba bokkoon nga noppal sa bopp waaye boo toogee benn naan la waaw yow yaay taxawee dëgg yow yaay dundal sunna nga nekk di bëgg a rappi di bëgg a naaw ci sunu kaw dañuy sukki say dunq pour nga arrêté su ko defee loolu nag ñi nga xam ne mosu ñoo dégg ñuy wax ci moom ñu xam lan moo tax ñuy wax ci moom mooy ab jullit bu taxaw bëgg a def mbokki jullit tamit ñu nekk ay yéefar moo tax ñu ne ko arrête te duñ dañ di ko wax arrête fekk discours am yi ni bàyyiwu ko su ko bàyyi nag amatuñu moom benn problème na jàngaleem yàlla dimbale ko ci ña mën a gindi mu gindi leen mais fekk mi ngi jàpp ne te pour wan la problème bi nga xam ne mi ngi ci moom xoolal jouru xeex mbon nga ñi muy tuddee ay sëriñam ñëpp keroog tariqa yi association islamique yi keroog ñun mosta foog ne danañ bokk nañu benn jotaay ñi may tudd na ñooy sëriñam ak waa association islamique yi ña leen jiite amul kenn ku des mais mennum Omar Sall doo ko gis ci daje yu mel noonu doo dégg Omar Sall bu ñuy xeex ngóor jigéen doo ko ci dégg bu ñuy xeex franc-maçonnerie doo ko ci dégg bu ñuy woote ngir cause yu mel noonu du ca nekk waaye day bàyyi ba ñu pare mu taxaw fële naan waaw waru ñoo na dem di dajaloog ay nitu bidaa wax dëgg fa yàlla nit ñu dajaloo di xeexu ngóor jigéen ak franc-maçon ka ca bañ a dem ndax kooku mooy nitu sunna wala ñu dajaloo di ko xeex ñoom ñooy nitu sunna yi te lii nga xam ne moom lay wax nii mooy li mu gëm kii nag ku ko yaakaar ci mbon gi ci Sénégal ñu war a def bloc pour mu jóge ci du fi mos a jóge discours am yi dafa mën a dindi dara ci mbon gi discours na ba sonn tey la franc-maçon yi gën a bëree ngóor jigéen
li ci ànd sàmm jikko yeeg yeneen i organisme di def akas néew mais loolu mooy li nga xam ne mooy jur résultat mooy ñu fédéré wu nekk benn taxaw ngir jëmmarloo mbon gi mais nit ñi bëgg a fédéré wu nga taxaw ne du ñu fédéré wu daw ma mais kenn du dem yéeguma kenn du yéeg mais dañuy taxaw ne la arrête nga dimbale ñu ba tax na loolu noonu leen mënuñ ko woon a ñàkk a wax daanaka jël na sunu temps yëpp mais mënutoon a ñàkk waaw mënutoon a ñàkk su ko defee ñu dugg nag ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaane muy mbañum rus di jom bi ñuy ubbee ci texte yi ñuy indi ci li ñuy waxtaane muy jom mu nekk lu ama am solo xadisu xadisu abi hurayra radiallahu taala anhu la sayyiduna abi hurayra dafa wax ne dañoo laaj yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bis ne ko waaw nit ñi kan moo ci gën a tedd mu nekk ki gën a ragal yàlla ñu ne ko de du loolu lañ lay laaj yenente bi ne leen yunus wala yuusuf yenenti yàlla doomu yenenti yàlla doomu yenenti yàlla doomu xaritu yàlla moom yenenti yàlla yuusuf baayam yenenti la maamam yenenti la maamaatam yenenti di xaritu bi yàlla ñu ne ko laysa an hada nasaluk laysa an hada nasaluk du loolu lañ lay laaj yenenti bi ne leen fa an maadinil arab tasaluni dafa mel ne mbellu arab yi ngeen may laaj ñu ne ko waaw mu ne xiyaaruhum fil jahiliya xiyaaruhum fil islami ida faqahu ña nekkoon tànneef ci ceddo ga ñoo nekk tànneef ci l'islam bu ñu jàngee ba dégg fiq Bukhari hadis 3353 hadis bi dafay wane ne mbaax ak jom gi nekk ci biir mbaax même bu dul l'islam ceddo gi dañ ko xamoon ceddo gi xamuñu woon ñàkk jom gi xew tey li xew ci série yi nii yëpp yu bon yi tasaaroo ci dëkk bi nii yëpp ku nangoo doon franc-maçon jël yàlla sànni ca àll ba wala iyaadu billah jël seytaane ne ko yaay sama yàlla loolu ñàkk jom moo koy indi ñàkk jom loolu ceddo ga ñemewuñ ko woon ab ceddo ñemewul woon sax di jël seytaane ne ko yow yaay sama yàlla ci turu franc-maçon jël yàlla sànni ca àll ba am na ci bennat nag ci biir ñi nga xam ne yegg nañ ci dayob ceddo foo xam ne fu kawe la ci wàllu yàlla moom ñu yeggoon fa waaye lay roogalaat ciy jikko ceddo yi soo demee ci seen biir fekk ko fa muy jikko ji nga xam ne moom mooy mbañum rus di jom ma tax yeneen bi ne ñi nekkoon ay tànneef ci ceddo ga nga xam ne nii dañ ne ceddo yii kat tànneef lañ woon nee na boo duggee ci biir l'islam bu ñu duggee ci l'islam it buñ jàngee ba dégg fiq ñooñu ñoo ciy doon tànneef yi ndax day fekk ngor ak jom nekk ci seen biir deret di ca daw te ngor ak jom googu di daw ci seen deret l'islam daf ko yittewoo l'islam daf ko soxla kon nga gis ne ñàkk jom aada xamu ko diine xamu ko diine xamul ñàkk jom aada xamul ñàkk jom ña nekkuloon ci biir diine ji sax dañoo na amoon jom tey sunu maam yi lii di xew nii sunu maam yi démb nekkuñu woon i jullit ñenn ñi mais jomboon nañ di génn ci mbedd mi seen petu tànk sax di feeñ jomboon nañ ko seen yeel jomboon nañ muy feeñ tey nag biñ demee ba jom amatul ci la pooj di feeñ jigéen sol zippu sa pooj ne faa nga ci biti ngay romb ay millions yi nit ñu lay seetaan te dérangé wu la bi ñàkk jom amee ci la lu mel noonu xew bi ñàkk jom amee ci la jigéen jooju daan sol ay sëru rabalam ca ceddo ga lu mat juróomi sëru rabal mu tegale ko ngir sàmm gu mu sàmm woon boppam ak fegu gu mu fegu woon tey bi ñàkk jom amee ci la sët ñëw ñemee sol lu xat lu yaraax lu gàtt dugg ci biir ay téeméeri nit di défilé pare ñu ne ko yaa dàq ca biir ñooña muy miis ku gën a ñàkk jom ku ñuy wooyee miis yàlla sàkk ko man maa la ko wax miis booy wër ku ñàkk jom ba yegg ci dayob ñàkk jom demal nga jël miis waaw maa la ko wax miis maanaam buñ la tànnee ne la yow yaay miisu Sénégal nee nañ Sénégal ñi ci gën a wow bët gën cee ñàkk jom gën cee ñàkk kersa yow lañ tànn ca biir ñooña loolooy miis point du leneen bu la ci kenn nax miisu Thiès ak miisu Fatick ak miisu Mbuur a ci yem fuñ tànnee miis mooy ki gën a wow bët gën a ñàkk kersa gën a ñàkk jom waaye yow da lay leer ne da nga gis kenn ku ñu wane ne mooy miisu Ndar da nga koy gis da ngay bëgg a xaaxtandiku rek tofli ko ndax ñi ko dàq Ndar du ñu jeex
toog ba gis góor gu yiw ñu laaj ko can mu jox leen ko ñu dem sëyali ko am njaboot di ko yar te duñ génnee mukk seen awra ci mbedd mi di weer seen bopp naan nii la ñu mel. waaye yow mi nga xam ne nii yor nga jikkoy xar ak bëy yaay ñeme dem génnee sa yaram ci mbedd mi ñuy tànn naan yow yaa gën a rafet ca biir jigéen ñooñu. kon ñàkk jom mi ngi dalee ci ñu ne diw mi miis la fa la ñàkk jom yem waaw fa la tàmbalee fa la yem waaw fa la yem te ñàkk jom googu mooy dugg si waat ba ñii di ñemee taxaw ne ñu ngi joué ay série mën a taxaw di fóonantee góor mën a taxaw di yor ay njiitlaayu jigéen mën a taxaw di xoolal image bu bon bu ñaaw bi nekk ci biir série infidèle xaw ma infidèle xaw ma infidèle série bu bon bi bonatati bi jigéen ju mën a jël dara neey day wane neey dafa gis nganteey xam nga loolu ku ñàkk jom dëgg moo ko man góor gu ñàkk jom dëgg tamit moo mën a nekk ak jigéen ci biir série di wane ne nangam ak nangam séq nañ ko bañ koy séq fekk na nangam ak nangam nekkul ci yow ñàkk jom mooy mën a tax ñu joué loolu nga nangu koo joué xam nga ne rôle yi ñu joué loo nii ñii wallahi bari na ñuñ ko proposé ñu bañ ne duñ ko joué mukk bari na sax ñu nekk di joué ay théâtre nekk ci série rôle yu mel nii Ibou Guèye di joué loo ñu asaru ñii kuñ ko ci proposé nga bañ waaye nag bu demee gis koo xam ne ku asaru ku ñàkk kersa ku ñàkk jom kooku buñ ko joué loo rôle yi mel nii mën na ko joué waaye nag nit bu fekkee ne aado ju rafet nekkul ci moom diine mënul nekk ci moom waaw mënul nekk ci moom ndax yeneen bi ne ñi nekkoon tànneef ca ceddo ga rek buñ duggee ci lislaam yi ñooy doon tànneef moo tax jom lu am solo la moo tax Xuseyn ibnul Mundir Araqaashi yu daf daan way di wax ni innal muru'ata laysa yudrikuha mru'un warisal makarima an abin fa adaaha amarathu nafsun biddanaati walxana wa nahathu an subuli lula fa ataaha fa ida asaaba min almakarimi xallatan yabni alkarimu biha almakarima baaha mu ne jom nit mënu koo am koo xam ne dafa doonne mbaax ci ay maamam ak i baayam jël mbaax gam doonne woon ci ay maamam ak i baayam lem ko sànni nee na kooku munul nekk mukk ku am jom munul nekk ku am jom koo xam ne bu ñu tuddee say maam ñu ne iskay bu ñu tuddee say maamaat ñu ne iskay bu ñu tuddee say waajur yi la jur ñu ne iskay te yow boo jëfee ñu ne acam nee na ku ñàkk jom a ngi noonu te léegi loolu moo bari da nga gis koo xam ne nii la muy jëf buñ la waxee fam bokk dag naan déedéet kay xanaa ak ñoom ni ñu baaxee doomam ji moo mel nii doomu diw ji waaw buy dana jur xetax wala fa ko wax waaw am na koo xam ne mbaax gam doon ne ci baayam ak ki maamam nee na mbaax daal yëttelu ma mbona ma yëtteel waaw Xuseyn ibnul Mundir nag nee na ñàkk jom foofu la tàmbalee fa la yem mooy ku doon mbaax ba noppi jël mbaax ga nga doon sànni sa àll ba mu ne nag bakkan di la dicté yu suufe yi ak caaxaan yi tere la yoon wi nga war a jaar ba yëkkatiku comme na say maam ak say baay yëkkatikoo woon ba am tagg waaw comme na say baay ak say maam yëkkatikoo woon ba am tagg koo xam ne boo ne di way sama maam ñu ne iskay dangaa war a góorgóorlu ba boo waxee jëf ñu ne iskay waaye na da nga gis koo xam ne maam jaag baay ja fuñ ko tuddee ñu ne iskay te moom fuñ ko tuddee ñu ne cam nee na nag li yóbbee nit ki loolu mooy topp sa bànneexu bakkan moo la koy yóbbee tànn mbon bàyyi mbaax moo la koy yóbbee waaye ku am jom day ñëw fekk maamam fondement mu yëkkati fekk maamam yëkkati mu kuule fekk maamam kuule mu raax fekk maamam raax mu peinture fekk maamam peinture mu karole maanaam day ñëw yokk ca la maamam taxawaloon ci lu baax waaye du ñëw fekk maamam taxaw tabax mu yor martom di toj nee na koo gis ku mel noonu rek ko ñàkk jom la te dañ koy gis waaw diw sàngamay sama maam ñu fekk la ca boîte de nuit yaa ngi mbandkat yi yaa yéene ay xarit waaw yaa ngi mbandkat yi yéene ay xarit loolu ñàkk jom la ay tamit da nga gis ñoo xam ne ñu ngi def yenn yi ñu ne diw sàngamay seen baay diw sàngamay seen maam dag naan déedéet kay xanaa donte tamit da nga tudd ñu ne ah waaw moom de bett ñu te ñu mel nii tey jamono bu doxee ñi nekk ci série yi ñu asaru ñii
waaw nekk ci mband mi ñu asaru ñi nekk ci ngóor jigéen gi wax dëgg fa yàlla jamono dana ñëw buñ leen nettalee ñu ne cim benn woy duñ ko am waaja ne inna alfata man yaqulu ha ana za laysa alfata man yaqulu kaana abi gor dëgg danaan man maay diw di ko ndamoo waaye du wax ne diwéy sama maam di ko ndamoo waaw ba tax na am na koo xam ne sa doom yi juddoogul da nga leen yoral àq ci ñu bañ a xasee say doom ci yow defe naa Muawiya moo ko doon wax doom yi ne leen tànnal naa leen yaay joo xam ne duñ leen saagaa seen yaay c'est important tànnal naa leen yaay joo xam ne duñu leen saagaa seen yaay te am na doom yoo xam ne nii wax dëgg fa yàlla seen yaay moo tax ñu saaga leen xam nga seetaan naa Kati 2S Kati mi nekk ci série bi Kati Chimère mu ne doomam yi sëy na doomam ju am 5 ans du seetaan série bi kon kuy seetaan sa bàyyi sa doom mu koy seetaan yow la neex Abdul Karim maa ngi koy jaajëfal Abdul Karim Gueye xurum xaq tontu na ko tontu ba am solo waaw tontu na ko tontu ba am solo ca plateau ba yàlla na ko yàlla gën a dëgëral te gën ko wéral ko am solo la Abdul Karim waaw tontu na ko waaw léegi yow sa doom ju am 5 ans yow yaayam yaa ngi def loo xam ne àdduna ba nga koy seetaan mais bëggoo sa doom seetaan ko mais sa honte sama doom ju am 5 ans léegi yamu ca nga ne série bi def nañ moyen de 12 ans kon sa doom boo ko bàyyee mu koy seetaan te waroo koo seetaan yow la nangam ak nangam léegi waa Sénégal yóbbul nañ leen ko nee na ñooy moyen de 16 ans léegi daal yow Kati Chimère sa doom ji am 5 ans fii ba 16 ans warul seetaan yow yaayam li nga doon def boo doon def lu baax sa doom ji danañ ko tere pour mu seetaan ko am na série yoo njëkk a jaar ñàkkul est-ce que sa doom jamono yi bu fekkoon am nga doom mu am 5 ans série bi buy daw doo mën a toogandoog sa doom seetaan ko léegi yow da nga joué benn série sa doom toog série bi tàmbali nga ne sama doom ji jugal ndax waroo koo seetaan te yow yaayam yaa ko joué mu génn ci mbedd mi ñu naan ko gis nañ sa yaay ci télé bi te yaayam xamul lan la nekkee woon ci télé bi loolu wax dëgg ñàkk jom fa la yam dañuy waxante dëgg ñàkk jom la soo amoon jom da nga jom ba joué loo xam ne sa doom duñu ko seetaan ku am jom laa wax ku am jom da nga jom ba joué loo xam ne sa doom bëggoo mu seetaan ko genn kilifaa ko doon wax ne lu bon su ma juumul Serigne Abdou Lahad la wala budul moom kenn ci mag ñu baax ñi rek lépp loo nekk bañ kenn fekk la ci rek lu bon a ngoog waaw loo nekk bañ kenn fekk la ci lu bon a ngoog kon tamit looy joué bëggoo say doom seetaan ko mais léegi après lu bon a ngoog xam nga ne xaalis dong la ci dugal ba tax nga bokk ci ak bëgg succès waaye dara dugalu la ci pour bëgg lu baax ci société bi soo waxee ñu naan baatu dañuy yeete Sénégalais yi ñu bari ba léegi xammee gu ñu yeeteeg yeetalaate xammee guñu ko ñii yeete wuñu dañuy yeetalaate waaw dañuy yeetalaate waaw noonu la ko waxee Muawiya radiyallahu anhu dafa laaj Amr ne ko waaw jom mooy lan jom mu ne ko taqwallahi wa sillatu rahim jom mooy ragal yàlla ak jokk mbokk mu laaj Mughira ne ko lan mooy jom mu ne ko al iffatu amma harama allahu taala wal xirfatu fi ma ahallahu allahu taala mu ne ko jom ko am jom lépp lu yàlla xaraamal daf koy bàyyi waaye bépp métier mu nekk daf koy wóor ne métier mi yàlla gërëm na ko mu soog di ci nekk kooku mooy ki am jom ki am jom day moytandiku lu xaraam waaw day moytandiku lu xaraam ko am jom du njaaloo ak jom a koy indi li ñuy waxee naan infidèle njaaloo Sénégal daal léegi dafa bëri njaaloo kat bañ ne léegi dañuy def série buy wane ne njaaloo kat yi dañoo bëri Sénégal c'est catastrophique gor du njaaloo ku am jom du njaaloo jom da nga koy jomb jigéen ju am jom du njaaloo góor gu am jom du njaaloo mandargam ñàkk jom la ku am jom day jomma njaaloo moo tax Mughira ne Muawiya mooy nga bàyyi lu yàlla xaraamal waaye métier moo ne day nekk lu yàlla daganal waaw sunu métier lañ ne ak baatu seen métier lañ ne sa métier daal mooy nekk ci télé yi di fóonantee ki raayantee ki jigéen ak ki wane ay préservatif léegi daal looluy seen métier ñu ne dañ leen cee war a bàyyi ay waay sàmba Sénégal ñenn ñi dañuy wax waaye léegi bu ñëw day mel ne seen xel yi dañ ko naan xamuñ ne ñi ñuy waxal boromi xel lañu xam nga ki naan waaw nañ ñu dimbale série bi ñu nekk fi di wax te série bi li ci Sénégal rek lay wane xamoo ne yow ñiy wax ci série bi loolu nekk Sénégal noonu bañ wax ne moom la ñuy wane ci lañ dëkkoon di ci wax ñun dañoo dëkkoon di wax ci lu bon li nekk Sénégal
njaaloo gii ñuy wax ne dafa tasaaroo ci dëkk bi dañoo dëkkoon di ci wax ngir bëgg njaaloo googu dakk moo tax bu ñëwee gis kuy wane njaaloo tamit dañuy wax ci moom. kon baatu sunu métier la métier dañ koy xool la sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu wax ca wala falam ba junniy métier dafa doy ci bàyyi sunu dona ya lu man 1000 métier la yàlla joxoon maam Adama 1000 métier yooyu ba léegi jugu fi ku nekk mën nga am métier mu dagan di ci suturlu waaye métier mu futti sa yaram ci jigéen ñu ne waaw léegi série bi daal gis naa kenn ku yembade ku nekk ci internet def benn vidéo naan waaw nañ leen bàyyi série bi moom lu mu laaj rek dañ ko war a joxe waaw man bu laajee lii dama koy def bu laajee lii dama koy def am na ñoo xam ne sax defe naa dañoo dul naan seen garab moo tax jaruñoo tontu bu waroo jox série bi lu mu la laaj déedéet sa diine nga war a jox lu mu la laaj sa diine moom nga war a jox lu mu la laaj mais pas ab série lu mu la laaj léegi bu fekkee série bi lu mu la laaj nga jox ko léegi lu la ngóor jigéen yi laaj nga jox leen ko lu la franc-maçon yi laaj nga jox leen ko yow jigéen lu la lesbienne yi laaj nga jox leen ko déedéet du noonu dama ne ŋaa dafa war a ànd ak ñett soo ŋaayee ba ñett jot da ngay ñett mais boo dëkkee ŋaa lu ne mën naa dugg sa gémmiñ loo xam ne mën na laa jural musiba waaye nangam sunu métier la nañ bàyyi nit ki li muy tedd di ci terle dafa yor ay père de famille di leen fay mais ba ci bu bonee kenn du ko wax moo tax am na ñàkk jom goo xam ne ak ñàkk jom guni mel rek moo ko mën a défendre yenn yi ku koy défendre rek ku ñàkk jom nga yow tamit waaw mu laaj Yazid moom Muawiya doom ji ne ko lan mooy am jom mu ne ko asabru ala al balwa wa shukru ala an ni'ma wal afwu inda al qudra mu ne ko jom mooy ngay muñ nattu di sant xéewal soo demee ba jekku jéggale mu ne ko loolu mooy am jom mu ne ko yow ci man nga bàyyeekoo dëgg-dëgg waaw anu Sarwaan wax ak doom ji Hurmuz ne ko kan mooy ki gën a mat ak am jom kan mooy ki nga xam ne moo gën a mat le jom kan la ci nit ñi mu ne ko man xassana diinahu wa wasala rahimahu wa akrama ixwaanahu mu ne ko ki gën a am jom ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa ñoŋal diineem dafa ñag diineem dafa protéger diineem ku am jom diineem lu koy yàq du ca nekk kon lépp loo nekk ñu ne la dafa xaraam jàppal ne mi ngi yàq sa diine daw ko moytandiku ko ku am jom dafay ñag diineem dafay protéger diineem mais du dugg mukk ci luy gàkkal diineem te lu ci baree bari lu ñuy dugg di ko def luy gàkkal suñu diine la tey dafa dem ba bàkkaar dañ ko banaliser bàkkaar dañoo banaliser bàkkaar waaw xamuñ gravité bàkkaar li bàyyi bu saaxu rahmatullah alayhi doon wax rek yamal xiyaam junniy tuyaaba doy fa benn bàkkaar ëpp na fa yóbbaale benn bàkkaar yomal xiyaam rek ëpp naa def mais léegi bàkkaar dañ ko banaliser jël dërëm rek teg ko ci kanam dërëm koo ci gis dërëm rek moom daal xaalis bi buy dugg xoolatoo lu dagan xoolatoo lu xaraam la yonent bi waxoon ne jamono dana dikk joo xam ne nit ki dootul xoolati fu muy utee la muy am fa muy jógee dootu ko xoolati ndax dagan naam araam na dootu ko xoolati day ramassé rek di waaji ne hada damaanu xaalis ak mbub mu jot fa in lam tajid mbub mu jot fa qiila kii lu ko jot waaw mu ne jamono jooju la ñu toll xaalis mbub mu jot soo amul xaalis ak mbub mu jot sax dañ ñaan kii lu ko jot ba tax na bëgg xaalis ak mbub mu jot jaral na nit lu mu jot nekk ca lu mu jot rek nekk ca na mayee xaalis rek nañ ma fay sama yoon ci leneen jàpp ne daal sa àdduna da nga koy liggéey mais sa àllaaxira da nga koy lijjanti waaw ñu bari loolu lañ jàpp dañoo jàpp ne seen àdduna dañu koy liggéey mais seen àllaaxira dañu koy lijjanti loolu nag ak ñàkk jom la waaw ñàkk jom la moo tax mu ne ko ku am jom day ñoŋal diineem jokk mbokkam ba noppi teral ay mbokkam jokk leen teral leen ku am jom mu ne ko noonu lay mel waaw moo tax ku am jom dafa am yu bari yu muy daw di ko teet kenn ci xukamaaw yi daf daan wax ne man ahabba al makaarima ijtanaba al mahaarima ku bëgg tedd ngay jikko yi da ngay moytandiku yu xaraam yi waaye mënoo sax ci yu xaraam yi di am tedd nga jikko yi ku bëgg tedd nga jikko yi da ngay moytandiku yu xaraam yi mënoo sax ci yu xaraam yi ba noppi di am tedd nga jikko yi
moo tax dafa am benn woykat bu mos a woyal Xasan ibnu Ali ne al mawtu xayrun min rukubil aari wal aaru xayrun min duxuli nnaari wallahu min haza wa haza jaari. fekk na indi mu nettali way yooyu dafa am ku ne gàcce gi ngay jëlee aarul fadixati yukaddiru lazzataha, gàcca gi nekk ci li ngay def, gàcca gi nekk ci li ngay def boo weeroo mu ne bànneex boo ca mënoon di jëlee ca loola nga doon def gàcce ga moo koy effacé ba dootul feeñati. mu ne nag gàcce gor daf koy dawandiku, ku am jom day moytandiku luy jur gàcc. te bokk na ci luy jur gàcca jouer loo xam ne bu ñu toogee fii ak 20 ans ci kanam wala 30 ans ci kanam nga toog di ko seetaan yow ci sa bopp nga xeeb sa bopp. gàcce googu noonu le bànneex boo mënoon a jëlee ci million tey yi ñu la fay wala nga gañee ko ci li nga doon jouer, gàcce googu noonu le dana tax millions yooyu noonu le dafa mel ne saabu lay doon ci yow. woykat bi nag woyal Xasan ibnu Ali ne ko dee moo gën gàcca, gàcca moo gën dugg safara. mu ne ko ñaar yëpp nag yàlla ñu si musal, yàlla ñu si yàlla musal, yàlla ñu yàlla musal ci gàcca, yàlla ñu yàlla musal ci safara. waaye dee gor ko am jom dee wuute ko moo koy gënal muy dugg ci lenn lu koy jural gàcc. waaye nag boo amul ngor wax dëgg fa yàlla doo am jom, ndax jom day tabaxu ci kaw ngor. am na ñoo xam ne jom kersa ngor yooyu noonu le dañ ko sànni ji ca poubelle ba, tuuri nañ ko ca mbëbës lañ ko tuuri, nekkatul ci ñoom. nag yàlla de wax ne ulaika kal an'am bal hum adal, koo xam dafa dem ba mel ne bàyyi ma yi sax ñoom ñoo ko tane wala iyaadu billah. mu ne waaw lan mooy indi gàcca ci gor ak ku am jom? mu ne mooy sa bët, mooy rëy bët, irsaalu tarafi wattibaa'ul hawa mooy jur gàcca, rëy bët ak topp bànneexu bakkan. te ñenn ñi ñëpp di nekk ci série yi di jouer yu bon yi waxoon naa ko, jigéen ñu ci bari bëgg jëkkër ak ñenn ñi bëgg far moo leen ci dugal, ñenn ñu góor ñi bëgg ay coro kese moo leen ci dugal. xam nañ leen ñu ci bari ñu nekk ay acteurs yi buñ paree ay star la ñuy doon. ñaata ngay gis rek ay publication ci net bi ñu naan diw sàngam mi bokkoon ci série sàngam takk nañ ko, diw sàngam mi bokkoon ci série sàngam takk nañ ko, diw sàngam mi bokkoon ci série sàngam takk nañ ko. waaw Kiné Thiam mali nga xam ne lu ne mu ngi koy def ngir bëgg a takk, bëgg ñu takk ko te takkuñu ko. ah waaw su ko leeree ne bu duggee ci série bi ñu joué loo ko benn rôle bu paree danañ ko takk, mais mu dugg ca. te ak ñàkk jom waaye nag képp ku série tax a sëy wallaay série ba buy jeex ñu fase la. gis nañ ko fi du jeex ko ab série tax a sëy buy série bay jeex ñu fase la, ko ab série tax a takk sa jabar tamit buy jeex rek nga fase ko. ci ngay gis diw sàngam ma bokkoon ci série sàngam sëyam ba tas na, dana tas ndax série baa jeex, ke sëy ak moom série ba la bëggu ko. te yooyu yëpp dafay duggaat ci biir màndarga am jom soo amee jom mais doo dugg ci ay série ngir bëgg a am soxna wala bëgg a am jëkkër. te yooyu sax mooy ñi ci tane mooy ñi nga xam ne nii dañ ciy dugg ngir bëgg a am lu baax, waaye bari na ñu nekk ci série yi njaaloo rek lañ dëkkee gannaaw série yi, man maa leen ko wax. dama cee xam dara nag, dafa am ñoom Yirim Caam ñoo xam ne waruñu lu dul ku génn ci télé, ñoom Kiné Caam ñoo xam ne waruñu lu dul ñu génn ci télé. soo paree ci série yooyu noonu le après yow yaay doon star bi, hôtel yaay bañ. ñàkk jom la waaw, ñàkk jom. nee na nag li yóbbee nit ki gàcce googu di juddoo ci ñàkk jom nee na mooy topp sa bànneexu bakkan rek. waaw ñu jeexalee waxu Ahnaf, dañ ko laaj moom Ahnaf ibnu Qays ne ko lan mooy ñàkk jom? mu ne al iffatu wala xirfatu wala jom lañ ko wax, am jom. lan mooy am jom? mu ne al iffatu wal xirfatu. jom daal mën nañ ko tënk ci ñaari baat, mooy fegu ak ut métier mu lew, métier mu dagan di ci jëlee lu lew. mu ne jom foofu rek lay wër, lu foo dàq jom day dellu ci fegu mooy lu yàlla xaraamal nga bañ ko def, doo naan sàngara, doo njaaloo, doo sàcc, doo loolu mooy fegu. ku am jom day jom ba def lépp lu yàlla xaraamal.
nangam ji kat maa ngi koy bëgg a def mais yàlla moo ko xaraamal nga ne jomb naa koo def donte kenn gisuma mais yàlla mi ngi may gis bàyyi naa ko. nee na ko am joma ngoog kon am jom sa digganteeg sa borom moo jiitu ci am jomi beneen bi mu ne mooy nga uti métier ndax soo amul métier da ngay ñàkk jom lu jug ñu dugal la ci. tey bëri na ñoo xam ne ñàkk métier ñàkk luñ def nekk ay ndaw moo tax ñu nekk fii ci banlieue bi waroon a dem maçon ji wala ñu dem dooni menuisier wala mécanicien wala di tuur seen ñaq am lu ñuy dundee mais ñu taamu guddee tëdd dem di entraîner ba dajeg ay góor jigéen ñu dugal leen ci mbirum góor jigéen ñàkk métier moo leen ko yóbbee. bëri na ay ndaw ñu doon góor jigéen ñàkk métier moo tax ñu dooni góor jigéen ñàkk luñ def mu ne kon ku am jom da ngay ut loo suturloo la sëñ Hadi Touré waxoon liggéeyal ci métier mu fanqal la gàcce lu leen yàlla sédd na leen loola doy gor day am métier am looy yëngatu am looy tuuree sa ñaq ndax mooy tax nga sàmm sa ngor ku am jom noonu lay def mais ku ñàkk jom rek mooy ñàkk métier dëkkee tàllal loxo te ku dëkkee tàllal loxo am na koo xam ne lenn li bu ko tegee ci sa loxo fa lay jaaree mu téye ko di la yóbbu fu ko neex ba faw te dafay kon mbokk yi ñu delluwaat ci am jom waaw ñu delluwaat ci am jom ndax mooy tax ñuy jomb te yii di xew yépp kuy jomb du ci bokk waaw yii di xew nii ku am jom am looy jomb doo ci bokk dafay loolu lañ leen indiloon tey ci seen émission Axiru Zaman di leen sant di leen gërëm ci seetaan bi ba beneen jotaay ak seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ci Axiru Zaman wa salaam. xeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge xam-xam bu rëy ci yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laaj teem yaam